بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون dañoo tàmbali woon di nettali xisa yonent yi tey ñu bëgg a jàngat xisab yonent Yàlla Suhaybu seet nag luñ ciy déggee ak luñ ciy mën a jànge ak nuñ koy dëppalee ak xew-xew bii nga xam ne mooy xew-xewu tey bi suñu boroom dafa wax ci alquran ni wa ila madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruhu wala tanqusu lmikyaala walmizaana inni araykum bi xayrin wa inni axaafu alaykum adaaba yawmin muhiit aaya boobu moo ubbi xisab yonente Yàlla Suhaybu muy fii suñu boroom bi waxee ni giir ga ñuy wax Madyana ndax Madyana ab dëkk la waaye giir gi Suhaybu gi ñu yónni woon Suhaybu ñoom itam dañ leen di wooye Madyana jëmmi giir gi ci boppam dañ leen di wooye Madyana waaye Madyana turu ab dëkk la ba tey ñaar yëpp di ci lam moo tax mu ni giirug Madyana yabal naa fa seen mbokk ma ñuy wax Suhaybu ba mu ñëwee it lam leen wax mooy dee jaamu leen suñu borom yàlla moom képp ndax amul benn buur bu dul moom mu mel ni dafee na fekkoon ñu yëngutu ci wàllu commerce di ca jëf lu dëppoo wut ak li sunu borom bëgg muy dañuy nax nit ñi ci lu ñuy peese ak lu ñuy natt mu waxee ak ñoom foofu ginnaaw bu mu leen waxee ni leen bu leen jaamu lu dul yàlla lam ca teg mooy wala tanqusul mikyaal li ngeen di nattal nit ñi bu leen ko wàññati wal miizaana ak bu dee lu ñuy peese ni inni araakum bi xayrin mooy gis naa leen ngeen nekk ci aw yiw te mooy yàlla defal na leen teraanga te ragal naa teraanga jooji yàlla soppi ko mu doon bugal bu fekkee ni nangu leen topp ci ay ndigalam bàyyi ay tereem ak di ko jaam moom képp bu ñuy wax ci askanu Suhaybu dañuy wax ne mooy Suhaybu ibnu Yashar ibnu Lawi ibnu Yaqub waaye ay wuute def cee am ndax lépp loo ci xam ne alquran nettali wu ko rek muy aw askan ak yu ci aju dadul yomb ñu am ci dalil bu leer ci ni nii rek la mën a doone moo tax fokk wuute yi la ci du mën a ñàkk waaye am na ñoo xam ne bu ñuy wax aw askanam dañuy wax ne Suhaybu la tudd ibnu Yashar ibnu Lawi ibnu Yaqub waaye am ñu ne déedéet Suhaybu ibnu Maykal la ibnu Yaskin loolu ibnu Ishaq moo ko wax ñu wax ni yaayam it doomi Loot la yonent Yàlla Loot ñu wax ni moom mi ngi bokk ci ñi gàddaayoon gëmoon Ibrahima gàddaay ànd ak moom Sayyidina Suhaybu dem Dimashq ka ñuy wax Wahb ibnu Munabbih dafa wax ni Suhaybu ak ka ñuy wax Milgham dañoo bokk ci ñi gëmoon Ibrahim jamono bañ koy lakk ca sawara wa gàddaayoon ànd ak moom dem Saam mu dencal leen ñaari doomi Loot ab riwaaya la boo xam ne noonu la dikkee Ibnu Xutayba moo ko nekk waaye xisatu Suhaybu bu ñu koy nattali mën nañ koo tënk ci ñeenti tomb ba ci jëkk mooy woo gi mu doon woo ay nitam ci ñu bàyyi jaamu xiram tey jaamu yàlla képp loolu moo ci jëkk la jënd sax ci ay jikko yu mu leen doon won mooy ñu dañoo doon ay di natt di wàññi dañuy peese rek natt mu di leen won bon bi nekk ci loolu di leen orienté ci bëgg ñuy nattal nit ñi lu mat sëkk waaye boobu bu tomb boobu jàllee tomb ñaareel mooy yëjjët mooy saboté gi ko ay nitam doon saboté jàpp ni dafa def mbaa daal nitu dik waaye li muy wax mënti nekk ñetteelu tomb bi mooy xupp gi leen yonent Yàlla Suhaybu xupp guñ doon xupp Suhaybu ñoom xupp nañ ko ci ne ko dañ lay jam dañ lay génne dëkk bi dañ lay nangam waaye moom itam mu xupp leen ci ndigal ci mbugalum yàlla muy ñëw bu fekkee wëlbatiku wuñ ànd seeg moom ci li mu leen di wax ñeenteelu tomb bi mooy alku gi ay nitam alku ginnaaw buñ lànkee ndigalul sunu borom am na nag ci xissa bi ñoo xam ni alquran da leen tudd leen ashaabul ayka nag dañ cee woote ñii nee nañ ashaabul ayka du dëkk bu ber waaye ñenn ñi nee nañ dëkk bu ber la ginnaaw ba mu jógee ci Madyana lañ ko yónnee fa ñuy wax al ayka waaye loolu lépp bu soobee yàlla nañ ci def ay leer suñu kéem kàttan
Shuaybu kenn la ci ñeenti yonent yi doon ay arab yëpp yonent yëpp ay ajam lañ ba mu des ñeent Shuaybu kenn la ci ñooñi ñeent ñi doon ay arab ci yonent yi mooy Hud ak yonent yàlla Saleh ak yonent yàlla Shuaybu ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonent yëpp ay ajam lañ am nañ ci ñeent ñu doon ay arab yonent yàlla Shuaybu ñeent ñu doon arab la bokk wax nañu ni dafa doonoon ko am fasahatul lisan ba daanañ ko wooye xatibul ambiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde woon xatibul ambiya mooy aji xutba yonent bi ngir fasaha amoon ak balaaxa buñ nee fasaha mooy làmmiñ bu leer boo xam ne loo wax kenn du ko nattale buñ nee balaaxa mooy wax ju war a gudd nga tënk ko ci baat yu gàtt te nit ñi mën ko dégg ku amoon fasaha la waaye ko amoon balaaxa la rafet loolu mu daan joxee yonente gi ko yàlla yónni ak daan waxee ak nitam ñi gëm li ko yàlla yónni ak nitam ñooy waa Madiana moom li ma waxoon léegi ab dëkk la bu nekk ci suufu Maar ci cati peggi Saam féete ak Xijaaz mi ngi nekk ci peggu Saam ca wàll gi féete ak Xijaaz foofu la Madiana nekk jege lool géej gi ñuy wax Buhayratu Loot lañ wax si Loot ña fa dëkke woon ñoom waa Madiana ay arab lañ yoo xam ni dañ leen wi askanaan ci ku ñuy wax Madiana ibnu Ibrahim moo tax ñu far dëkk bi it ñu di ko wooye Madiana waaye turu dëkk la waaye turu giir gi ñu soxna bi bokk it Madiana lañ koy wooye Madiana ibnu Ibrahim al-Khalil ñoom niti Shuaybu yooyu te mooy waa Madiana ñu ngi fi nekkoon ci ginnaaw niti Loot ginnaaw bu yàlla alagee niti Loot la Shuaybu la njaboot boobu nekkoon foofu ci dëkk boobu soriwul sax dañoo wax ne diggante bi soriwul diggante niti Loot ak seen digg ak ñoom ñu daan métier am commerce ndax dëkk bi ñu dëkkoon dafa nekk ci tefesu géej doon béréb boo xam ni lu bari ci jëgg yi fa la ñuy wàcc ñu daan yëngatu ci commerce waaye ñu doon ñu réer ndax xaj na gisuñu woon ab yonent bu leen gindi jëkk yonent yàlla Shuayb moom moo tax gëmuñ woon yàlla ay xiram dañu daan jaam niñ daan jëflante ci seen biir it jëflante bu ñaaw la woon ndax bu ñu lay peeseel dañuy fexe ba mu màkki te bu fekkee dañuy peese mu jëm ci seen bopp nga di leen jaay si dañuy fexe ba mat sëkk loolu te daan am na ci commerçant yi ba léegi sax am na ñoo xam ne koy jëfandikoo dañuy jëfandikoo fexe ba wàññi balance ba nga xam ni bu fekkee ñoom ñoo lay peeseel li ñu lay peeseel day manqué waaye buñ demee ba war a jënd ci yow rek danañ defaraat balance ba nga xam ne peese bu mat sëkk la ñuy peeseel seen bopp ñooñu noonu lañ daan jëfee mu doon jikko ju ñaaw yoon yàlla soxna bi mu ñëwee bi mu leen woo ci bàyyi jaamu xiram jaamu yàlla képp yëpp la ca des mooy jëf leen di dox ci seen diggante ñoomu nit ñu rafetal ko te mooy bañatee manqué nit ñi seen yàlla kon loolu lañ daan jëfandikoo moo tax yàlla yónni fa ku bokk ci ñoom muy yonenteem boobu ñu wax Shuaybu alayhi salaam la mu leen jëkk a woo kon mooy jaamu yàlla képp bañ ko bëri dara dëgg dale ko it ay xarbaax ay kawteef yoo xam ni danañ ci tegtaloo ba xam ne kii li ñu woote lu nit kese dal bi mu leen woo ci jaamu yàlla la ca tegu mooy mu tere leen jëf yu ñaaw yooyu ñuy jëflante ci seen biir digal leen ak maandute mooy tandiku loo leen it ni leen tooñaange mbugal mën na leen ci fekk mag mu jóge ci seen bopp fedd leen it ni leen alal bi law ji li ngeen am ci alal bi law mu des ci seen alal te loolu du lew la muy nuru lu tuuti te yàlla wërsëgal leen ko mu doon alal bi law mu gën araam alal ju araam ju ngeen di fàggu te mbugal bi yàlla ma leen ci fekk kon alal ji fexe leen ba li ngeen ciy am nga doon lu lew lu mu néew néew rek baax moo gën ci yéen ngeen di fàggu alal ju araam mu dajaloo fi bari te mbugal bi yàlla ma leen ci fekk loolu bokk na ci liñ leen daan waare ni leen nag duma dara loolu nag ku leen di laa biir rek di waxtaan ak yéen ci laa biir waaye bu dee mbugal ak teraanga ci loxo yàlla la nekk
bokk na ci xeetu réer gañ réeroon dañu daan toog ci yoon yi di kar nit ñi ñëw ngir ñu bañ a agsi ci champs bu di dégg li muy wax ngir bañ ko ko gëm ci li muy woote daan ayibal lool yonente gi ko yàlla yónni di xupp ñi ko gëm loolu it champs bu daan ko ñaawlu ci ñoom li leen fàttali jamono bu ne xéewal yi leen yàlla defal ndax nee na leen yàlla def na leen ngeen bari ginnaaw bu ngeen doonee ñu néew yàlla may na leen am koom ginnaaw bu ngeen doonee ay foqaraaw li leen nag na ngeen bàyyi xel ñi fi jiitu woon bu yàggutoo muy niti Nuux ak niti Loot ak niti Aad muy niti Huud waa Aad ak waa Samud ñooñu yàgguñ te bañ nekkee ci lu naqari suñu borom ku ne am na xeetu mbugal bi yàlla mbugal mu fàttali leen ko nii la bu leen ko fàtte da ngeen koy bàyyi xel bu baax bi muy woote am na ci nit ñi ñu ko gëm nit ñi xaajale ko ñaari xaaj ñu nit ñi gëm ko ña ca des continuer suñu kër mun leen nag def ngeen ñaari xaaj ñii gëm yàlla dëggal li ma leen di woo ñii wedd yàlla weddi woote li may woote waaye nag li may sàkk mooy suñu borom àtte suñu diggante maag yéen loolu yi la alquran di wax ni wala taqaudu bi kulli siraatin tuu'iduun bu leen toog ci yëpp yoon wa tasudduuna an sabilillahi man aamana bihi wa tabghuunaha iwaja wazkuru id kuntum qaliilan leen ñu néew ngeen woon mu bari leen wanzuru kayfa kaana aqibatul mufsidin te ngeen xool ña daan yàq jiitu woon leen fañ mu jot ngeen xool loolee ba xam ne yéen itam bu ngeen continuer seen yàq nii foofu ñoo ñam mujjoon képp ngeen di mujj mu ne xajali ko gañ xajali ko it ci leen yoo xam ne wa in kaana taifatun minkum amanu billadi ursiltu bihi wa taifatun lam yuminu fasbiru hatta yaxkuma allahu baynana wa huwa xayrul hakimin moo tax def ngeen ñaari kuréel ñi gëm liñ ma yónnee ñi gëmuñ ko yëpp muñ leen ndax yàlla dina àtte suñu diggante ak yéen Ibnu Kasir ci téere taarixam histoire bi ñuy wax al bidaaya wa nihaaya da caa wax ni ahlu Madyan dañoo doonoon ñu daan def li ñuy wax addu kalpe te mooy di taxaw ci yoon yi di xaar nit ña fay jaar ñi nangu seen yàlla moom wala taqudu bi kulli siraatin tuu'iduun yooyu suñu borom wax na nga ko fi def mooy ñoom dañoo doonoon ay addu kalpe yoo xam ni dañuy toog ci yoon yi di nangu àll nit ñi di tiifloo ña fay jaar di jaamu ay gol ay ka moom Ibnu Kasir ay ka dafa wax ne ab gol ay garab la yu rankaloo yoo xam dafa bari ndox ñu daan jaamu garab yooyee dafa sàkku seen i xéewal di ko jaam di ko ñaan ñu bëgg daan wax ne nit ñoom ñu doon ñu ñaaw ak jëflante ci wàllu natt ak peese di manqué la nit ñi seen i alal moo tax yàlla yónni fa Suhayb ba Ibnu Kasir moo ko wax mu leen digal jaamu yàlla képp di leen tere jikko yu ñaaw yooyu ñuy jëflante ak nit ñi am ci ñoom ñu gëm waaye ñi ca des weddi bañ weddee moo tax yàlla wàccee ci ñoom mbugal ñu tam ba muy woote nañ ànd ak moom mooy di ko sabote dañoo jàpp ni lii may wax waxee ko dof waxee ab dof àgg nañ ci ni ko waaw yow xanaa julli yi ngay julli yi ñu gis nga di ko julli moo def ci yow jeexit ba tax nga wëlbatiku nag ni yaa ngi gindee dina woo bëgg ñu bàyyi lii nga xam ne suñuy bàyyi ak suñuy maam moom lañ daan jaaw ni ko yow sa julli yu bari yi ngay def ni moo la joo ci sànqal yàqu ba nga wëlbatiku dina bàyyi loolu lii suñuy bàyyi ak suñuy maam daan jaaw nga jàpp ne yaa war a gindi nit ñi loolu xëy na sa julli yi def te suñu alal lii ñu moom it di ci commencé di seet nu mu naan ñu di ko jëflante nga dina ko tere te léegi loolu mënoo fexe ba suñuy alal lii moom duñ ci defee nu mu neex xamuñ ni lim leen di wax yonente bu jóge ci yàlla ñu àgg ci ni ko yow wax ju mel nii sax xamuñ ni muy bàyyi ko ci yow nga ñëw dina tere lii ñu suñuy bàyyi ak suñu maam daan jëf te yow ak mbaax lañ xamoon ci yow ak lewet yow ku lewet nga ku jub na loolu sax laa doon wax ni li sëñ Tuubaa wax ni fa xafu kulli musamman min sumaa ko sama alquran bi muy tudd yonent yàlla Shuayb daf ko melal ci alxilmu te mooy ak lewet innaka la anta alxalimu rachid ma wax ni lewet googu ñëpp dañ ko xamoon ci suñu tàngoor bi ñuy gis ni mu mel ne nag ci téere bi nii
ka koy yëg mooy kay yëg téere waaye boo demee ba gis jëmm ji ni lu weesu ak lewete dafa fi da ngay jàpp di wax wax ndax lewet képp ak lewetaay képp nga xam ci moom laa doon junj léegi ci loolu Sëñ Tuubaa wax ne léegi kenn ku ne kuñ la tudde ku ne da nga cee am cër bu wóor ci sama turaloo ba noppi alxuraan saxalal ko lewet gi moom ak njub gi ñu ne ko yaa Shuaybu asalawaatuka taamuruka an natruka maa ya'budu aabaa'una aw an naf'ala fi amwaalina maa nashaa innaka la antal haliimu rashiid ne ko ndax sa julli yi ngay julli moo leen digal nga wax ñu bàyyee li suñuy bàyyi daan jaamu wala moo la digal nga tere bi ñu def ca suñuy alal lu nu neex te yow liñ la xam ne woon mooy ak lewet akum njub soxna bu tontu leen ni leen damaa bëgg ngeen wax ma bu fekkee man damaa am tegtal bu leer ci lii ma nekk sama borom moo ma ko digal jox ma wërsëg wu teey ndax lii ma maa ngi sant yàlla ndax defal na ma wërsëg lépp doon ngëneelam ndax loolu nag mën naa ànd ak ma bàyyi xéewal googu ma xéewale muy gindi gi ma gindi ginnaaw bu ma réere may gëm ma may alal ginnaaw bu ma doonee ak faqir ndax loolu mën naa ànd ak may juyoog ndigal yàlla di seet lu ma neex rek ma def ni leen na ngeen jàpp ni day lu ma leen digal dara mukk mbaa ma di leen ko tere ba noppi di leen wuutu di dem di ko def du ma leen digal dara te du maa ngi du ma leen tere dara mukk it di leen wuutu di dem di ko def waaye nag waa gii ma leen di waa ak laabire gi ma leen di waa laabire nag jubluwuma ci lu dul defar sama kem kàttan waaye nag tawfiq ci loxol yàlla nekk mooy lay sotti yàlla koy sotti loolu jamono bu ne dañuy bëgg kuy wax ci diine mbaa ngay woote ci diine nga xam ne yow li la war sa diggante ak nit ñi mooy wax ak laabire waaye lay defar nag jamono bu ne nga xam ne ci loxol yàlla nekk moo tax da nga gis nit sonn lool ci di taxawal diine waaye tuuti résultat lay am moo tax bu ci kenn xeeb dara loo am ndax doxalu suñu borom la te mooy seet na mu ko neexam bu doxalee yonente bi sax wax na ni wan nañ ma yonente yi ma xool gis am ñoo xam ne woote nañ ba dem kuréel su tuuti ñoo leen topp am ñu woote ñaari nit ak ñett topp leen am ñu woote kenn nit laa gis ci ñoom mu topp leen am na ñu woote ba dem kenn topp leen loolu lépp nag daa ma di xamaate ba kuy woote ci yàlla ji nga xam ni wax moo la ci war waaye lay sotti yàlla koy sottal loolu mooy in uridu illa al islaha mastataatu waaye nag ma tawfiqiya illa billah mooy lay sotti yàlla koy sottal mooy ba tey tawfiq ji ma amaat ba man leen a won aw yoon loolu tawfiq du jóge ci yàlla moom ak gindi woon ma yoon waaye doonu ma koo xam ne maa ko sosal sa bopp kon ci moom képp lay sukkandiku ci moom it laay dellu mooy li ñuy wax ci alquran yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasanan wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu mu ni leen fexe leen ba juyóog ngeen di juyóog man bu mu leen yóbbu mukk ci jeng ak wóoru ci ay bàkkaar ba tax la daloon niti Noox daloon niti Hóot daloon niti Saalix di leen dal te na ngeen xam ne niti Lóot soriwuñ fi barki dem boo njaay leen wa maa qawmu Lootin minkum bi ba'iid mooy barki dem boo njaay lañu alku te béréb bi ñu alko woon soriwu leen nañ koy bàyyi xel loolu la Alxuraan di wax ni laa yajrimannakum shiqaaqi an yusiibakum mislu maa asaaba qawma Nuuhin aw qawma Huudin aw qawma Saalih wa maa qawmu Lootin minkum bi ba'iid mooy nit ci loolu soriwuñ leen béréb bi ñu alko woon it soriwuñ leen wastaghfiru rabbakum mooy na ngeen jéggalu seen borom summa tuubu ilayhi tey dellu ci moom inna rabbi rahiim wadud waaye bi waaraate yi bare ci ñoom ñu xëpp ko ñu xëpp yonent Yàlla Suhayb ni ko yow de boo yàqee dañ la génnee dëkk bi yaa ngi ñi la gëm dàq leen ba dootu leen fi nekk ndax loolu yomb na ci noonu lool wala ngeen dellu si seen diine benn da ngeen di dellu si ci diine jii ñu nekk diine jii ngeen am na ñun da ngeen di dellu si nekk ci mbaa ñu génnee leen dëkk bi génnee la dëkk bi mbaa ñu nga àndal ñu tëgg ko ni ko léegi boo mënta dellu si ci diine jii ànd koog ñun danañ la génnee yaag ñi la gëm waaye Suhayb bu tontu leen ni leen su may dellu si ci seen diine de
xanaa dogal bi yàlla lay doon akuk forcé waaye bu ma ànd ak sama xel di ko def ginnaaw bi ma yàlla génne ci réer gi ngeen di dund ba noppi ma di ci dellusiwaat te di ko tey loolu mënut a nekk leen loolu du nekk mukk ci ndax suñu wëlbati koo dellusi ci diine ji ngeen nekk kon day mel ni ñun dañoo fenal yàlla dañoo fenal yàlla waxal ko lu mu nu waxal ginnaaw bu mu nu wonee yoon wu jub ba noppi te seen ngir nii de yëlut mbukk ci ñun ñu ci dellusiwaat ci suñu coobare bopp di leen loolu suñ borom tegu na ko te duñ ko teg suñu bopp te yàlla lépp xam na ko ñi ngi ñaan yàlla nag mu àtte sama diggante ak yéen lu leen mujj wax ndax mooy ki gën a maanu ci àttekat yi mooy li Alxuraan di wax ni qaala al-mala'u alladina stakbaru min qawmihi lanuxrijannaka ya Shuaybu walladina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina qaala awalaw kunna kaarihin biñ ko xuppee ci génnee sottiwut ñu xupp ko ci ne ko boo wutuwul dinañ la jam ñu ne ko yaa Shuaybu maa nafqahu kathiran mimma taqulu ñu de li ngay wax déggu na ko ndax dañoo xam li nga lu muy teg wa inna lanaraaka fiinaa da'iifan ñu ne ko gis nañ ni ku ñàkk solo nga ci noonu ku doy dégg baatu da'iifan bu baax wax sax am na ci fasiro yi ñu wax ni dafa dawul gis moo tax ñu ni ko yow ku néew doole nga kon bu dugal sa bopp jafe-jafe yi tuñu ni ko nag sa mbokki bopp yi sa giir gi nga bokk rek la ñuy rus moo tee ñu rey la yow amoo benn kaaraange bu war a mën a tax ngay taxaw ci suñu kanam dinu woo ci loo xam ne mbokk te li suñu bàyyi suñu moom daan jàmm ñu ko nag sa mbokk yi gàpp la ñuy rus mun leen waaw ndax samay mbokk ngeen gën a rus ci yàlla ñu ngeen wàcc ay ndénkaane ñu leen dégg yoon woowu bëgg ngeen jaar ngeen gàttal ndax samay mbokk ngeen ëpp respect ñoom ci moom yàlla moom waaye mu ëpp leen moom saa moom itam ni leen i'malu fa yaa qawmi i'malu ala makanatikum jëf leen rek ci seen i garab inni aamilun fa sawfa ta'lamuuna man yaatiihi azaabun yu'ziihi leen da ngeen xam kan la mbugal di ñëw ci moom moo xam ne moo koy gëcceel ak kan mooy kan ndax man naa wax dëgg wala maa kan loolu suñu borom dana leen ci wàllu leer balaa yàgg wartaqibu inni ma'akum raqib ni leen na ngeen foglu maa ngi ànd ak yéen di foglu ndax suñu borom saa bu diglee ngeen gàttal la ca war moom xam na ko te dina ko def loolu kon aw xupp la di aw tëkk wu tar woo xam ne yéen ci yàlla Shuaybu moo ñu ko tëkk waaye fi mu leen tëkkoo te bu gàtt mbirum suñu borom ñëw alkade bi ñëw yàlla musal Shuaybu ak ñi ko gëm alak mbooleem yéefar yi ci lu mel ne ak dënd moo ñëw riir ak di dënd gi ñëw it dafa ànd ak lu mel ne li ñuy wax tremblement de terre muy suuf sa rëng-rëng gi teer joo xam ni moom yëngatu gi ñoo ànd ba kenn déggatul kenn mënta téye sa bopp noonu la yàlla tegtale ay fan def ko ba ñun ñëpp ñu mujj al ko kenn desul mu mujj sax seeni jeex it mu mel ni fii kenn musu fee nekk loolu la Alxuraan di wax ne wala maa jaa amrunaa najjaynaa Shuayban walladina amanu maahu bi rahmatin minna wa axadat alladina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim jaasimina ka an lam yaxnaw fiha daal ne alaa bu'dan li madyana kama ba'ada samud sori yërmande yàlla ñeel na leen nam dale woon ngir Samud Ibnu Kasir nag day wax ne yàlla ci alquran ci surtu Al-A'raaf zilzaal la fa tudd sa mooy rëng-rëngi suuf ci foofu moom dafaa wax rek ni dama faa yabal rëng-rëngi suuf joo xam ni dafa nocc ci seeni ruu ci seeni yaram ba mujj dara luy dund nekk di fa mboolem ña doon dund mujj mel ni ay doj dara amatu fa ak ruu dara yëngootul waaye da leen a booleel nee na ay xeet Ibnu Kasir mooy wax Ibnu Kasir nee na xeeti mbugal yu bari la leen yàlla boole yu bokkul ngir xeeti bon yu bari yi boole woon ndax benn bi mooy rëng-rëngi suuf ñu tax jooju moom la wax ci surtu Baqara waaye boo demee ci weneen saar ak dënnu la fa wax dënn nga dem ca weneen saar ca surtu Shu'ara mu wax fa ne la leen yàlla alage mooy lu mel ni aw xiin boo xam ne daa xiin
bañ jàpp lu mel ni aw niir bu xiin bañ jàpp ni da leen di tawal ñu dem di kerlu ca suuf far foofa ay kii fekk leen fa lu mel ni ay ferñeent fekk leen fa arrêté leen ñetti xeeti mbugal yooyu yëpp yàlla tudd na ko ci alquran ndax suuratul A'raaf fa axadathum rajfatu la wax fa asbahu fi diyaarihim jaasimiin muy lu mel ni rëng-rëngi suuf la wax ni moo leen jàpp ba alag leen bañ ndërmeelu ci seen i kër kenn yëgutul suuratu Huud mu ne wa axada alladina zalamu sayha fa asbahu fi diyaarihim jaasimiin foofu mu wax fa ak dënnu boo xam ne moo leen alag boo demee ci Shu'araa nag dañuy fa kazzabuuhu fa axadahum adaabu yawmi zulla innahu kaana azaabu yawmin aziim muy lu mel ni aw niir wu leen dikkal bañ jàpp ni dana leen fegal tàngoor yu ñu dem di karlu ca suuf far yàlla indi fa ay ferñeent mu alag leen ñetti xeeti mbugal yooyu la alquran tudd ci yoo xam ni nee na alag na ko niti Shuaybu te la ko sabab lépp mooy ay ndigalam lañ bàyyi lañ nanguwutoon lam leen daan tere bàyyi la ci jëkk ca ndigalee mooy bëgg ñu bàyyi jaamu ko di jaamu yàlla képp la jëkk ca lam leen di digalit ñu di ko jëflante seen diggante nit ñi mooy ak maanute ba bañ a manqué la alali nit ñi ci lu dul seen teyu bakkan asxaabul ayka alquran daf ko tudd dafa am nag ñu ko ber ni beneen dëkk la boo xam ne dem noppee ci waa Madiana woo leen gëmul ba suñu borom wàcc leen bëggal moomu dafa am dëkk bu ñuy wax ayka ci wet gi ayka nag am garab la boo xam ne ay garab la yoo xam ne ay ndox da koy wër ba nag mu doon am gott lu fàtt ni waaye dafa jege ak Madiana ñu wax ne ña nekkoon foofee ca gol boobee ginnaaw bi yàlla alagee waa Madiana dafa yónni Shuayb mu dem di leen waar waaye ñoom itam jëf ay nit lañ ñoo xam ni yoon wi mel ni yoon bi waa Madiana doon dox la ci lañ doon dox mooy di jaamu xëram te bu ñuy natt ak peese yi di ko màtt mu mel ni lu demee ni lam doon woo waa Madiana rek cal leen woo ba mu ñëwee moom tam ne leen yàlla mu yónni ci yéen ngir ma gindi leen jubal leen te it li ma wax lépp sama diggante yéen mooy li ma yàlla yónni ci yéen ma jot leen ko li ma leen di jëkk a wax mooy moytu leen mbugalum yàlla ci seen kaw te topp ma ci ndigal yàlla yi إن الذين قالوا الرسول